mu xëy xool poste PCA président conseil d'administration di poste bu stratégique boo xamante ne ji daanaka drapeau daanu na ci réew mi loolu la yéenekaay bi xëyee ndax gis na ne liñ naan garant de la bonne gouvernance autorité morale supérieure de la direction ponk bu am solo lay liggéey moom poste président conseil d'administration waaye gis nañu ne jamono ji daanaka aw tour la amee l'observateur mi ngi ñuy xamal yi ne conseil supérieur de la magistrature kañ lay doon danañu ko annoncé tey ji nee nañu it premier ministre Ousmane Sonko tukkeem bu njëkk war a dem bitim réew ñu ngi koy xamle lii la l'observateur xëye bu weesoo it waxtaan wi nga xam ne séq na ko ak directeur général bu Air Sénégal bu bees bi lii mooy yi ñu mën a jàng ci xët mu njëkk l'observateur Walf Quotidien ñëw ak ñun ci ndawal geeg njëgam ni muy yokkee nee na yokku la goog borom kër yi mënatuñ koo wanaasu Le Quotidien nee nañu ay coppite dina am ci wàllu diplomatie Sénégal chamboulement diplomatique nee na remplacement yu bari ñi ngi leen di séntu bari nay ambassadeur ak consul yoo xam ne daanaka ëpp nañu ñaar fukk yu jot a rappelé Ousmane Sonko joxoñ na guerre ci ne bokk na ci liy waral accident yi nee na dinañu amal ay mesures ngir lijjanti ko lu aju ci Diomaye Faye président de la République ak ay déplacement ca France enquête ci la xëy gis ne contre courant lay demee témoigné nañu accident yi ci réew mi ak guerre gañu ciy ciibaane Ousmane Sonko teg na ca baaraamam public yéene kay dikk ak ñun ci nomination yi am ci gouvernement Sénégal bu ci gën a doy waar sa morom nga ne bii la tax na sax am ñoo xamante ne jikkoon dañ leen ràññee lool ci bi ñuy xeexal projet bi yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu tax public bind jëfur pastifien point actu ñëw ak ñun ci layob Aminata Touré ak Mansour Faye bi woon démb avocat yaa ngay yeggale layo bi ci journal bi maître Ousmane Thiam di avocat Mansour Faye wax na maître Moussa Sarr wax na yooyee la yéenekaay bi xëyee Tribune dikk ak ñun ci Assane Diop mi ñu defoon DAGE bu ministère de la pêche li mu doonul membre Pastef moo tax ñu wàcce ko laata sax muy jël fonction Sud Quotidien dikk ak ñun ci procès diffamation Aminata Touré ak Mansour Faye nee na Mimi joué na gagné na Source A nee nañu alliance wutali élection législative yi koy bu séntu ànd wàllu ak Pastef L'Info dikk ak ñun ci dissolution assemblée nationale loolu la xëy di waxtaane bés bi le jour nañu sisir gi mu sisir conseil constitutionnel lu aju ci la ko ca conseil constitutionnel xalaat lam ko ca jox ne xalaat kon loolee ba fi mu nekk nii nit ñi amaguñ ci lu leer Soleil national xëy séq waxtaan ak Boubacar Kama mooy président bu parti Jéngu muy wax li mu xalaat ci gouvernement bi Vox Populi defu taxaw seetlu ci li xew guddi yi ci réew mi mu di donga daara yi ñuy dégg ñuy faatu ci anam yu doy waar ñii ci lakk ñii ci bato bu suux ñëla ca miir bu daanu seen kaw ak yu ne mel mu ne jamono ji daal dafa mel ne ñoom la malaakal mawti singili jeexale Alaaji Babacar ak wàllu tàggat yaram record mi ñu xamal JO 2024 football final ba tey la France ak Espagne ñoo cay football journal bi laaj kan ci ñoom mooy gagné or bi ci Jeux olympiques yi ci wàllu football Alaaji Babacar